l'observateur yéen a groupe Futur Média bi lañ koy doore fii nii ci Tivaouane jëmale ko nag ci situation économique bu réewum Sénégal ak nag li nga xam si moom la ci waa FMI daal di wax loolu nag jural njàqare réew mépp tax nag ba l'observateur xëy bind ci aw xëtam inquiétant jëmale ko nag ci moomule mbir ak li nga xam si moo ci am ne lënt-lënt ak bor bu takku bi réew mi daal di amee ëpp ñetti téeméeri milliards ci xaalisu CFA l'observateur itam daal dinay xëy bind ci aw xëtam Tiwaawoon ak gàmmu gi nga xam si suba lañ koy amal lu jëm nag ci jot caabi yi nga xam si nag moo di jumaa ju taaru ji fi nekk tey ji lay am méngoo ak anniversaire up génn àdduna ak maam Abdou Aziz Sy Dabakh ba ci kon ambiance xadratul jumaa ju mujj ji lépp kon l'observateur xëy na daal di koy bind ci aw xëtam diggante nguur gi ak presse bi mel na ni ak yolomal mi ngi ciy xeeñ Mamadou Ibra Kane mi nga xam si moo jiite patron de presse yi wax nag diggante 2023 ba ci xaaj bu njëkk bu 2024 bi nguur gi te mu yoreel entreprise de presse privée yi moo ëpp lim leen di toppee député yi ak seenu tàggatoo ca pencum ndaw réew mi di assemblée nationale appel vidéo la Marème Faye Sall ak Macky Sall doon def ak député yu farek ñoom loolee kon l'observateur moo xëy di ko wax ba ci nag Sonko mi nga xam si dogal yi muy jël digganteem ak Jomaay ak li nga xam si moo ci am l'observateur itam xëy na di ko wax ba ñuy xibaar ne ñi doon agressé te mu si woon lool ci xarala yu bees yi am na ñu ca teg loxo. Le quotidien dellusiwaat ci situation économique bu réew mi ak nag njàqare gi ci FMI wax ba xibaar ko kilifay réew mi loola itam yéenekaay bi la di Le quotidien xëy na di ko faram-fàcce ci yow xëtam surtout quotidien dellusiwaat ci gàmmu 2024 gi mu ni xel ya xalaat yi jëm si fii nii ci Tiwaawoon yéenekaay bi daal di dellusiwaat kon ci jaar-jaar yi rawatina nag màggalu ko guddik yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Le soleil national daal di wax ci first satellite day bi nga xam si kon dem ci Diamniadio président Diomaye Faye doon na ko daal di fésal Sénégal bëgg nag daal di am ab centre spatial boo xam si kon lépp la mu yittewoo foofee la koy daal di jaarale te ñu tuppee ko Gayndeya Sat journal L'As moom it FMI ak li mu wax ci koomu réew meek ni mu sëngeemee moo ko daal di yitteel yéenekaay bi kon xëy fésal ci aw xëtam nataalu pour jëwriñ ju ñu dénk koppar ak gafaak réew mi Walf Quotidien daal di wax tamit ci moomu leen mbir tableau noir du FMI le journal Front de Terre bi daal di bind ci aw xëtam ak nag la xam si moo ci am juma kii la di Bougane daal di gis ni ñi jiite réew mi ay juutimaan lan yoo xam si mënuñoo yore milem réew Les Échos dellusiwaat ci processus électoral bi nga xam si nag faaw mu daal di amu ko déggoo ak ko yamale ndax ci lu gàtt juróom-ñaar fukki formation politique yoo nara daal di jaamaarloo ak tandem Diomaye ak Sonko ci élection falum député yi nga xam si moom la ñu daal di dëgmal beneen yéenekaay di enquête moom it def enquête ci ñi nga xam si dañ leen di tere génn réew mi ak nag la ca mën a am ne lënt ki njeexintal wala itam journal enquête na ba xëy becc ko ci aw xëtam libération moom enquête ci ñi nga xam si ñoo doon agressé bëccëgu Ndara Ndiaye fële ca Dakar ñooñe am na ñu teg loxo sûreté urbaine ñoo sàlloo boobule enquête beneen yéenekaay di direct news mi nga xam si kon nataalub ki fi nekkoon directeur général Petrosen Trading la fésal ci aw xatam moom dafa bëggoon a génn réew mi gars yi tee ko ca aéroport mu ni kon fi mu toll nii otage Ousmane Sonko la quotidien daal di waxaat ci mission bi fi FMI amal ak lënt yi ñu wax ne kon ak njàqare moo am fii nii ci koom bi ci réewum Sénégal source a coup de gueule bu Manar Sall ki gars yi ne ko doo fi demee Babou Khady Dieng moom waaye dana boo xam si day joxe ay nag yu takku fii nii ci dëkk yu sell rawatina Tiwaawan ak gàmmu gi Grand Place yaatul kon la daal di xëy bind ci aw xëtam yéenekaay bi kon dellusiwaat ci li muy def ci gàmmu geek solo si mu am yu suñu daaneel ko wàllu tàggat yaram ak record mi dellusiwaat ci derby buy am fële tey ca Angleterre diggante Tottenham ak Arsenal Pape Matar Sarr noonu la wax noonu la tudd léegi Youssou nar na caa daal di fës ca boobu lee derby